sante sunu borom tabaraka wa taala li rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama ñoo ngi leen di nuyuwaat di jiital ci nuyoo bi sëñ Babacar Kebe di siyaare mbokk taalibe yi te leen ñaanal tey sàkku seen ñaan yéen ñëpp fas yéene wéyale fi ñu yemoon ci Icfini bi xam nga ne ginnaaw bu nu ñaanalee Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér lool di ñaanal sëñ Saali Ndigal Cuun ñoo ngi yemoon ci xakkamte yaa xakkamul baaxi bi kaw niya sa fawzi bi ma xaaba min bushraka yàllaahu te ñu war a tàmbali ci attalta yaa adlu aadaa'i bi xayri liqaa wala diraarin wali xat kunte yàllaahu Sëriñ Tuubaa di wax yàlla ne ko attalta toroxal nga aadaa'i samay noon yaa adlu yow mi nga xam ne yaay aji maandu ji ba xëyri liqaa te dootuñu dajeeg man mukk wala diraarin wala ñuy ami lor yu jóge ci ñoom di ñëw ci man wali xat kunte yàllaahu te yàlla day kunte lii nekkal nga ma man Sëriñ Tuubaa xam nga ne yàlla ku ko nekkal mu nekkal la wax te ne yàlla nekkal na ma nag day firi maa fi nekkal yàlla loolu mooy taalibe mooy nekkal ku nekkal yàlla waaye boo fekkoon ku nekkalu yàlla nga di sa liggéeyal jeel fa sa doole it du tax mu tudd liggéeyal yàlla mooy da ngay nekkal ku nekkal yàlla mu doog a tudd taalibe kon loolu la ku tedd ki wax maa aji maandu jooju nga xam ne nag ñun ñii suñu diggante nee na ak maandoo ko rafetal rek la ki inna llaaha yaamuru bil adli wal ihsaan nee na ci rafetal ak maandu rek laa leen digal seen diggante yi kon moom maandu googu bëgg na kenn ku ne la nga moom la nga bokk lan la boole la nga doonul dara nga xàmmee ko bu mën a maandu ca loola nit day xam li mu moom mu mën koo téye li ko boole mu xam dañ ko caa boole ña ko ca boole fan ko ci yem loo mu di fa yem li mu bokk mu di koy jël la mu moom te ba jël wàllu keneen yem fa nga war a yem mooy tax li nga bokk nga jël ca loo xam ne doo am ak maandoo di du ko feeñ li nga doonul dara it maandu ca rek moo lay war kon nag muy turu yàlla woo xamante ni noonu mu maandoo noonu mu digale ak maandu suñu diggante mu ne ko antal latifu lazi la tafta bi abadan fan ajiban yasidul fikra yàllaahu al latif mu tur woo xam ne daanaka sikarkat yi ak ñu koy nangoo sonn waaye sunu borom day fexe ba doon jaamam rek moo am solo allahu latifun bi ibadihi la wax yàlla nee na man yàlla ku ñeewante sama jaam yi laa kon fexe ba doon jaamu yàlla rek am solo te jaamu yàlla bu dee jaamu yàlla bu nangu njaam day xam ne jaamu gi ko yàlla bindee bu koy def da ko war a def ngir yàllaa ko moom mu war koo jaamu waaye la mu moom mooy jëfam waaye moomu lu jëfam moom nit ki waaye jaamu gi yàllaa ko moom ñu xam ne jaamam la dañ ko war a jaamu moo tax latif anta latif yaay aji ñeewante ji nga xam ne nii la tafta bii abadan ñeewante nga ma bopp adduna barsàq alaaxira mooy abad alif gi mooy alaaxira baa gi mooy barsàq del gi mooy dunya lu fan ajiban ñeewante goo yéeme nag yasidul fikra goo xamante ni saa yi ma ko gisee rek day dolli sama fikr ci yàllaahu day fekk muy fikru yàllaahu yasidul fikru day dolli sama fikar ci yàlla fu ma toll maa ngi gis ñeewante gi ma ñeewante nga xam ne ñun ñëpp sax ñeewante waaye moom fa mu ko tekki ñeewante moom Sëriñ Tuubaa te it ñeewante gi ñuy ñeewante suñu njaboot yi ñu jur yéen gi ñu yërëm sa leer bi wala buy xool wala muy boo la ko war a dal nga di ko moytulu di ko daw di këf di ko nangam ñeewante googu ko raw la yàlla am ci ñun yi moo tax moom antal xabiru la si aayantu xubratahu wa quttali min ka ilmal xayba ay bi yàllaahu mu ne ko yow yàlla yaay ki nga xam ne it yaay aji dañ ji kumpa dañ koy xase doomu aadama ku dañ kumpa la waaye yàlla mi aji dañ kumpa moom mooy ki dara umput te allazi mooy buur bi nga xam ne aayantu won na ma man Sëriñ Tuubaa xubratahu kumpaam ya yam na bu lépp won na ma ko waxutali min ka ilmal xaybi ndax dafa maa wommatal xam-xamu xaybu li war a xew ëllëg tey laa koy xam man Sëriñ Tuubaa
la war a xew àllaaxira won na ma pénc ba na muy demee bu nit ñëpp dajee damoo gam ma fay damoo man Serigne Touba bu nit ak ginneeg malaaka dajee won na ma ko mu lay xëy bu mooy xuttali min ka ilmal xëy bi yàllaahu anta al xalimu lazi zazata jumlata man lam tardahum li xayri dëhër yàllaahu yow yàlla mi nga xam ne yaay xalim aji lewet ji allazi yow ki nga xam boor bi nga xam ne zazata sorel nga jumlata man lépp loo xamante ni lam tardahum lii lépp lu namoon ci man te bokkul ak loo gërëm muy lu rafet loo xam ne bu ko taaliba déggee du sëgg ba bu ko taaliba déggee sëgg buñ ma ko tegoon moom tubaab bi wala mi def ma ko yàlla sorel na ko wala ku dul tubaab yi sax dëxëra diiru jamono yàlla musal na ma ci lépp loo xamante ni du lu yàlla gërëm du lu taaliba yi war a gor war a nangu yàlla musal na ma ca antal azimu mooy aji màgg ji nga xam ne baanat azamatuhu allazi ka nga xam ne baanat azamatuhu li xutta fadlan aziman min ka yàllaahu won na ma ak màggam ab dayoom mu may ya bi fat lii ci ngëneelam la ko mayee kon képp ku la ëpp may rek moo la gën a feeñal ngëneel yàlla yi nga xamante ni moo koy feeñal ci koo soob antal xafuuru allazi li xutta maxfiratan maxat uyoo bii radita an ka yàllaahu yow yàlla mi nga xam ne yaay xafuur yaay jéggalaakoon bi yaay ki nga xam ne xutta maxfiratan wommatal nga ak njéggal maat far na xuyoo bii samay ayib raditu an ka yàllaahu maa ngi lay nangul di la gërëm yow yàlla maa ngi lay nangul booleeg di la gërëm yow sunu borom tabaraka wa taala yow mi nga xam ne yaay aj jéggale man de xafar te jéggal nga lii ñeel ma te maat xuyoo bii far na samay ayib itam moo tax alqalbu minni fi sal yow mi qad sallima min kulli raynin xolam yàllaa ko raxas waxtama man xataatuhu wajab wasa an xëyri rasuli xtajab nee na yàlla lam defaloon rasulillah yi opéré ko dindi lépp lu ñaaw wala lu bon ca moom noonu nii la ma yàlla def moo far ci man ayib man Serigne Touba ba dara ayib wala lu di gis naan accam kenn du ko gis ci man Serigne Touba lépp luy di gis di ko mën a ñaawlu yàlla far na ko ci man Serigne Touba anta shakuru allazi kulli ladayka ridan wali shakarta jamial sa'i yàllaahu yaay ay shakur kantaakoon bi nga xam ne yow sama lépp nga gërëm tey wali shakarta jamian yaa sant sama lépp lu ma jëf rek yàlla sant na ko gërëm na ko yàllaahu yow yàlla moo tax dawaamu sukri la amoon ci digganteemu boromam yéene ci it nag muy nawaytu dawaamu zikri wa sukri dafa yéene woon a sax ki bañ a fàtte yàlla boromam te bañ koy ñàkk sant gi dafa saxoon ki sant ko dawaamu sukri moo tax rida wa sukru day ñaari baat yoo xam ne day firante la Serigne Sall waxoon Cheikh Béthio ba mu ko laajee anta la aliyu yaay aji kawe ji nga xam ne Cheikh alayta ni abadan bi xëyri makrin yàlla ma kaweel te nit amul pexem suufeel ma wali xalalte yàllaahu te lépp loo xamante ni rafetul rek yàlla dindi na ko ci man takkal ma takkaay médaille yu rafet yëpp yoo xamante ni koo gis ne eskay yàlla takkaayal na ma ko antal kabiru allazi baanat kabaaratuhu aji rëy jooju nga xamante ni feeñ na ci man ak réyam dayoom yàlla won na ma li xutta min ka kabir ajri se woo defal pay gu réy man Serigne Touba goo xam ne ndax daa def lu kenn defut mu fay ko lu fayul kenn min ka kabiral ajri waaw aji rëy joojee na mu tool bi xat asama saati yi noonu la fayee ku tedd ki ndax noonu la ko liggéeyale ba mu koy liggéeyal fooxalu ko waaye bi ko yàlla fay ñëpp xam nañ ne fooxalu ko defal na ko ajura ajaran kabiran wa sawaban wa jasa wala wax du lii fi ramadaani na jasa da ko fay may ko yool ko defal ko lépp defal ko defin woo xamante nii bu rëy boo defal ko ca lu ndaw mukk lu rëy la ko ca defal mu ne ko antal xabiyu lazi wajjahtani fii abadin ila siwaaya xida wa dura yàllaahu yow aji wattu ji nga xam ne yaay attoo maa ngi yaakaar fii abadin ci tey ak barsàq ak alaaxira abad alif gi adduna la baa gi barsàq la del gi dunyaa la muy ñetti barab yooyu nga xam ne moom dong fi ne ilaa si waayel xida wa dura yàllaahu kuy noonu
mën a lu ma fii mën a lu ma feneen ba ëllëg gënu jëm wa dura du ma gis loolu tey du ma gis yu barsàq ak yu àllaaxira yàlla si waaye xeet yi ilal jannaati yàllaahu mooy aji xéewal ji nga xamante ni dafa saxal ci man dund bu rafet bu teey bu neex te boolewu ci isaabit ilal jannaati ba mooy tabbi àjjana man Sëriñ Tuubaa umari ilal jinaane yi du antal xasibu lazi xad iktafaytu bihi anil hidaa wal asa wal kadd yàllaahu yow mi nga xam ne yaa aji réglé ji te fegal nga ma ak réglé musal nga ma ci lor yi musal ma ci samay noon wal kaddi ak bopp nëx-nëx yàllaahu yow yàlla antal jëlilu la si saaxat jalaalatuhu ila siwaana la xidaa daareeni yàllaahu antal jëlilu mooy aji màgg ji nga xam ne màng na jëme ci keneen ku dul man allazi saaxat jalaalatuhu ila siwaana mu jëme feneen fu daareeni adduna ak alaaxira alxidaa noon yi jëm nañ ci keneen ku dul man Sëriñ Tuubaa jëm màggam antal karimu lazi xot xottali karaman yaay aji tedd ji nga xamante ni wommatal nga ma teraanga duniyaa wa uxraa adduna ak alaaxira maa tafsir ànd ak mbégtam adduna ak alaaxira ya allahu yow yàlla anta raqibu lazi baanat siyaanatuhu kulliyati an si wa ridwaani yàllaahu yow aji raqib yow mi nga xam ne yaay fugloon te kenn ku ne ba mel ne moom rek nga bindoon jongoro ko te ba mel ne lépp lu ñuy def mu ngi mel ne ci sa kanam la koy defee te yow yaa ma ñoŋal siyaanatuhu kulliyati ñoŋal nga sama lépp an si wa ridwaani ba lépp lu sa ngërëm rek mosoo ngënu ci yow yàlla antal mujibu yaay aji wuyu ji alla si xaadat bi xëyri xanaa yaa ma wommatal ci lu ànd la coona ijaabatan minka ak wuyu goo xam ne li xtarta yàllaahu lépp loo ma tànnal rek yaa ma xiir ci di ko bëgg te di ko ñaan te bañ lépp loo xamante ni tànnal loonu ko ñun Sëriñ Tuubaa rek suur nañ ko yow mi nga xam ne yaay aji wuyu ji nag wuyu nga ma ci lépp lu ma bëgg te muy li nga ma tànnal bëggul dara lu ko yàlla tànnal wa innaka al waasiul baaxi ndax yàlla dafa yaatu lu xaddu yàlla mu ne ko yow yàlla yaay aji yaatu yi nga xamante ni yaay aji des ji wali wasaxta saw saatan bil itqi yaatal nga ma lool boole ko booyal ma goreel ma yàllaahu yow yàlla may ma liberté ak li ngay yaatu li may yaatal danga maa yaatal ba noppi yema loolu moom frontière bi leen tixaay bi daa manaay wala tixaay te woo ma amul leen loo ma interdit loo xamante ni danga ma fi ma dugal danga ma ne lépp a ngoog loo soxla noo ko bëggee defee na nga ko bëggee waaye nakal waasimul baax yi mooy ak des ji nga xam ni lii wasaxta taw chantan bil xeqi yàllaahu abadan nag adduna barsàq àllaaxira waxoon naa leen mooy abat alif gi mooy àllaaxira baa gi mooy barsàq del gi mooy dunya antal xakimu lazi atlaxtani li si waa fa saa nii wa ma xaw tasu a yàllaahu yaay aji atte ji nga xam ne atlaxtani yaa ma boyal li si waa jëm ci keneen leneen lu yow waaye boyal gi ma boyal danga maa tënk ci sa biir te mënuma laa génn mukk te lépp luy bon wala lu ñaaw far nga ko ci boyal gi ma boyal du ma dajeeg moom du dajeeg man ya allahu yow yàlla sunu borom antal wa duudu yaay aji sopp ji nga xam ne xaadal ma waddatuhu di sarmadan bi daawal xurbi yàllaahu wammatal na mag cofeel goo xam ne sarmadan faaw lay doon bu ànd ak ngërëmam wal xurbi ak jege may na mag jege ko lool taqale ma ngërëmam ak cofeelam moom sunu borom tabaraka wa taala antal majiidu yaay aji tedd yi nga xam ne baanal ma jaadatuhu waqutali min ka majdan faaxa yàllaahu ak tedd nga am ak teraangaam feeñ na ci man lool wammatal na ma mu tukkee ci moom majdan tedd nga joo xam ne faaxa yàllaahu kawe na gépp tedd nga ku mas a tedd rek soo gisee sama teraanga ji ma yàlla teral danga ma cee ñee waaye lu ma ñee kenn ki teraanga ju ko yàlla teral innaka al baa'isul muqi bilaa daran kafaytani jumlatal ak daar yàllaahu